asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme bi di Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen fukkeelu vidéo ñu fas yéene leen jàngal ñaari notion yu am solo ci programmation mooy indentation ak commentaire suñu wax indentation ak commentaire nag ñaari moolo yoo xamante ni programmation booy def dinga ci faral di gis muy programmation HTML ak CSS wala sax yeneen façon programmation yu dul ñoom kon tey ñu fas yéene leen dikkal ci ñaari notion yooyu liñ jublu nag ci cours bi du dara lu dul fexe ba ngeen comprendre lan mooy njariñu di def indentation lan mooy njariñam lan moo tax ñu war a di indenter suñ code ñaareel bi mooy nga xam naka nga koy defar bu baax mooy indentation boobu ñu doon wax mooy nan ngay indenter bu baax a baax ñetteel bi mooy nga comprendre tamit lan mooy commentaire waaye lan mooy njariñu di commenter sa code lan moo tax ñu war di commenter suñ code lan mooy njariñu di ko def kon dinañ jàng naka la ñuy commenter kon loolu mooy tey li sabab cours bi muy chapitre 10 bi mooy jàng ñaari moo yooyu lan mooy indentation ak lan mooy commentaire ci HTML dinaa jël exemple ci code bi dinaa jël exemple maanaam boo xoolee code bi gis nga fii HTML bi ak HTML bi dañ leen aligner sur gis nga alignement bi vertical donc HTML bi boo xoolee ak bii lan moo tax ñu aligner leen parce que boo xoolee yeneen yi maanaam HTML bi moo leen ëmb donc yeneen yi da ngay daal di aligner code bi da ngay def espace gis nga par exemple fii am na espace fii am na espace gis nga fii am na espace donc gis nga espace yi déjà ma supprimer yii parce que mooy yi ñu war a jàng léegi lu jëm ci wàllu commentaire yi xaar ma dindi ko déjà voilà donc gis nga fii am nga espace fii am nga espace fii am nga espace et cetera donc boo xoolee head bi ñaari head yi gis nga ñoo tolloo waaye comme que ñoom ñaar ñoo contenir balise yi donc gis nga yi da nga koy xaw a décaler tuuti donc gis nga ñaar yi ñi ngi nekk ci biir head ak head donc head ak head gis nga ñoo niñ leen tolloolee jël yi dugal leen ci seen biir ba pare def espace encore pour wane ne head bi ñoom ñoo contenir lii de même que body bi moo contenir paragraphe bi donc espace gis nga body bi ak body bi ñoo tolloo mais li mu contenir tout le temps da ngay def espace mu dugg ci biiram donc gis nga lii mooy indenter sa code lim lay may nag mooy dangay am code bu leer naññ bu lisible dangay am code bu ordonné dangay am code boo xam ni dafa propre dafa set wecc waaye indenter tamit lim lay jariñaat mooy day tax tey sa code su amoon erreur nga gis erreur bi facilement ndax dafa leer dafa propre voilà bu ci nekk aligné nga ko ak moroomam ak yooyu comme HTML bi ni mu aligné ak HTML bi suufam yi nga xamante ne moom la HTML contenir nga dugal leen ci biir gis nga head bi ak head bi ñoom it même chose yi lañ ñoo aligné mais yi nga xamante ne ñoom lañ contenir nga dugal leen ci biir body bi ak body bi nga aligné leen donc paragraphe bi mu contenir nga dugal ci biir donc lii mooy indenter sa code léegi tey imaginer bu fekkoon indentation bi amu ci xaar ma supprimer espace yi nga xool par exemple tey nga amoon code bu mel ni tey boo amoon code bu mel ni code boo xam ne lépp sur ñoo yam ni leen aligné amul espace amul dara ni rien léegi imaginer tey nga doon defar programme boo xamante ni ay milliers de code moo ci nekk tey pour nga xàmmee sax yi nga bind dafay nekk problème ndax code bi leerul dafay jaxasoo ku ko gis sax chinois la koy day jàpp ni chinois ndax jaxasoo gi muy jaxasoo donc moo tax ñuy conseil képp kuy développer na indenter code am donc indenter mooy nga def ay espace pour affaire yi gën a leer waaw yi ànd nga tollale leen yiñ contenir aussi nga dugal leen ci seen biir donc gis nga pour nga indenter nga ma delloo code bi ni mu meloon gis nga macha allah nii code bu leer naññ la bu lisible la bu propre moom lañ am nii kon loolu mooy indentation léegi bu dee commentaire nag commentaire ñaar rek la lay mën a jariñ benn mooy yow mi nga xam ne yow yaay programmer nga mën a
commenter sa code maanaam lu ci ne nga wax lii moo taxoon ma bind ko par exemple tey bi may def méta bi nga ni li ma ci jubluwoon mooy dama bëggoon def encodage UTF-8 mën nga ko commenter donc ni ngay commenter mooy da ngay ñëw nii la ñuy commenter par exemple fii da ngay def inférieur point d'exclamation def ñaari tiré sooy tëj sa commentaire nga def ñaari tiré supérieur donc ci diggante bi ngay bind commentaire bi nga bëgg def par exemple nga ne UTF-8 nga def c'est pour l'encodage voilà lii nag gis nga ni mu ko defee en vert lu ñu commenté la kon navigateur bi moom daf koy ignorer du ko interpréter du pour moom pour yow mi programme kese la wala tey keneen koo xam ne dafa ñëwoon fekk nga liggéeyoon benn programme ba pare moom mu bëgg kaa continuer bu xoolee sa programme gis ne yow mi da nga ko commenté woon loolu dina yombal liggéeyam bu baax ndax dafay comprendre facilement li nga jotoon liggéey par exemple su ma bëggoon commenté wax ne lii paragraphe la mën naa ñëw ma copier li ñuy commenté rek ñëw def fii directement donc ma ñëw nii nga commenté que ça par exemple c'est mon premier paragraphe commentaire donc yow ki ñëw di xool sa code bi dina xam ne kon lii nii mooy sa premier paragraphe parce que commentaire la nga ko fii wax nga ko ni que lii lan la donc commentaire kon ñu fàttali leen ngir sa code nga comprendre par exemple tey boo toogoon juróom benn weer yoo xam ne laaloo code nga ñëw ibbiwaat ko tamit di nga comprendre li nga defoon yëpp doo ci fàtte dara loolu commentaire mën na la ko may wala koo xam dafa jël sa code war ci liggéeyaat bu gisee commentaire dina ko yombalal liggéey donc commentaire mën nga def si benn ligne comme nii waaye mën nga commenter sur plusieurs lignes par exemple su ma bëggoon wane ne lii mooy balise biy tëj donc mën naa ko commenter donc pour nga commenter que sur plusieurs lignes donc damay def nii maanaam da ngay ibbi commentaire bi après nga dem à la ligne nga bind yi li nga bëgg yëpp la balise par exemple nga dem à la ligne pour fermer le fichier HTML voilà donc gis nga lii commentaire sur plusieurs lignes la fii lii moo ibbi commentaire bi lii moo tëj commentaire bi gis nga am naa ñetti ligne mën naa am ligne yu dul jeex donc nii la ñuy defee commentaire sur plusieurs lignes nii la ñuy defee commentaire ci benn ligne kon loolu mooy li ñu leen indiloon ci cours tey bi muy lu leen jàngal lan mooy indentation ak lan moo doon commentaire indentation ci fàttali mooy espace yi ngay def à gauche pour di décaler sa code à droite ngir mu gën a lisible mu gën a leer gën a propre waaye bu dee commentaire pour yow mi programmer nga comprendre li nga bindoon lan la wala sax nga fexe ba commentaire yi tax ku jëloon sa code bëgg ci liggéeyaat incha allah mu daal di ci kon mën na am compréhension bu gaaw te leer kon loolu lañ leen indiloon tey ci seen cours bi di HTML ba tey ak CSS doon leen jàngal lan mooy indentation ak lan mooy commentaire kon ñu leen jox daje ci seen plateforme Akan Mentor ci fan yi ñu jëm incha allah